soxna si bitim réew lay wootee nee na ma nga fa ak borom këram ndax da koo fekki nee na moom nag moom dafa fonk julleem fonk diineem mais nee na daal bi mu ñëwee ba egsi gis na ni borom këram fonkul diine te du julli mu ni nag naka lay def ak borom këramam boobu nga xam ni jullit la pare mais du julli fonkul dara ci diineem daal. alhamdulilah borom kër bu dul julli wala soxna su dul julli jullit bu dul julli loolu musiba la. boroom xam-xam yi wax nañ ci wax yu bare bari yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ci jëkk a addu wax ne kullari yi dox sama digganteeg yéen mooy julli képp ku ko bàyyi nee na faqad kafar baat boobu la jëfandikoo de képp ku ko bàyyi weddi nga kon loola lu réere ci lislaam la bokk di su ko foye di su ko caaxaane di su ko bàyyi teewul nag waroom xam-xam yi indi nañ ci ay détails ndax kii bàyyi julli gi lan moo tax mu bàyyi ko ndax dafa weddi ne julli dafa war kooka moom su fekkee wóor na ne moom mi daa gëmatul julli moom gëmatul diine lislaam daa génn lislaam ku doonoon ab jullit bu góor nag topp diine lislaam ba mu yàgg gëmatoo ko kooka dangaa tubbi bu tubbee su jaaree fa yoon war a jaar ak moom mooy soxna su nekk ab jullit moom waratu ko mën a yor su fekkee dafa bàyyi julli nag te fekk tayeel moo ko waral ak càggante boppam nga xam ne wóor na ko ne moom nii lii muy def du nii waaye dafa sàggan loola la waroom xam-xam yi wax ne kooka kat teewut mi ngi ci diine lislaam ba tey daa def rek bàkkaar bu mag moom ñii xëtt ndigali yàlla yi ñoo bokk ab atte ñay naan sàngara ak ñuy jaaloog ñay def yu mel noonu ndax def la ñuy tere ak bàyyi li ñu digle benn la su fekkee weddi amu ca kooka nag moom ci danger bu mag a mag la nekk julli ci boppam dafa doon lu rëy ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg nit ki bu dekkee fa kanam boroomam la ñuy jëkk a seet ci moom mooy julli su fekkee ne fekk nañ julli moom yi mel na mu war a mel nee na leneen lu ñëwati rek baax na suñ seetee julli nag melul na mu war a mel lu ñëwati lu mu def ak lu mu baax duutu amati njariñ kon nag su fekkee ni ki julli woon julli gu teguwul ci yoon mooy perte ëllëg wal iyaadu billah kon nag naka ki nga xam ne dafa dekk ñu ne nañ seet ak julleem ñu ne kii kat moom daawul julli sax faf kooka day tarsu na mooy bis boobee day du fa am dara yàlla nu yàlla musul ci loola kon la ñuy laabiire ku góor koo kii nga xam ne mooy boroom këru ndaw sii di laaj mooy na delluwaat ci am xelam su fekkee jullit la xam ne diine lislaam munta am te àndul ak julli wolof sax bañ na ko ba muslim jullit la ko tudde nga xam ne ci julli la ko jële loolu rek am na lu muy wone kon ku julliwut boo xoolee rek da nga daal di mën a wax ne ku julliwut kon du jullit kon na góorgóorlu jiima delluwaat ci boppam jàpp ci diine lislaam te xam ne góor kat moo war a nekk ci këram di góorgóorlu te gis ay càggante ci ay njabootam mu di leen jubbanti waaye su fekkee moom mi jiite nag di kilifa di boroom kër war a jur ak njaboot moom ci boppam moo sàggankat njaboot ga moom danañ saawaan danañ jaaxle loolu yi lañ koy dénk soxna si it su ko wóoree ne gis na màndarga yu wane ne boroom këram bi ab jullit la dafa sàggan rek na continuer di ko laabiire te muñal ko te pexe moom am mu mën a doon rek ci lu koy jubbanti mu nekk ca loolee su fekkee nag daf ko wóor ne kii moom nattablewul ne dafa gëmatul diini lislaam kooku moom sooy ba mu seet lu mu génne ci ak bugg moom na seet. jazakum allahu xayran cheikhana waffaqakum allah.